mbaa yéen a nga ca octobre rose weeru ñu jagleel xeex cancer bi jàpp ween ak butitu njurukaay bés bi le jour nee na am na ay soxna yoo xam ne nag ñu ngi dund coono dëgg la lay wax ni waa li tamit mbaa jàmm la yëglekaay groupe immédiat bi jox kàddu gi benn ci jigéen yu dund coono ak jafe-jafe yi ginnaaw woppi cancer bi di Yacine Cissé 49 ans la am mu ngi nettali dëgg coono ak jafe-jafe yi muy daj ginnaaw wopp gii ko tëral lii moom Yacine Cissé na amoon na jëkkër waaye nag dafa tas ginnaaw bi mu amee fibrome nga xam ne jural na ko opération ñu ne dénn waay mu amee infection pulmonaire tax ci dolli beneen wopp bi jàpp dana tëral ko ba jural ko opération ci hôpital bi ay waay li tamit ba jàmm la tey jii ginnaaw wopp yooyu yëpp moom Yacine Cissé ma ngay dund ak cancer am dem ci ba ñu dagg weenam doy na waar bés bi la journée ginnaaw woppam gi moom Yacine Cissé tey la gën a des ak ngorom gën a nangu ndogalu borom bi donte am na ay jigéen yoo xam ne wopp cancer bi moo tax seen sëy tas seen jëkkër bandone leen wan leen ginnaaw docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ci bés bi la journée ci jamono octobre rose gi mammographie bi nag léegi wàññi nañ ko ba ñetti junni laas ne docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye kay am na lu ko doy sëgg laa lay wax ni ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne këru hôpital yi ci réew mi daal ma ngi koy jànkonteel ndax jafe-jafe yi ëllatugo bërëb fajukaay askanu Sénégal ci wàllu paj mi lii daal ko tere nelaw lii quotidien nga yëg nga ñàkk yëg at wu nekk ci réewum Sénégal juróom-ñetti junni jàpp fukki junni ñaari nit danañu am woppi cancer wi ci réewum Sénégal ay waay lii tamit dëgg la enquête prisonniers yi nekk ci camp pénal nag dañoo door gréew dëgg laa lay wax ni ginnaaw bu ñu nakarloo condition yi ñu nekk ndax dañee nañu nag du yëfi nit laa lay wax ni rax ci dolli ne négligence dëgg la ñuy amee saa wunu woppee ndax du ñu taxaw dëgg ñu ne déet waaye ñoom prison yi nee na am na nag ay cas torture yoo xam ne ñu koy dund ci kaso bi te nag lii lépp la ñu bëgg mu dakk waaye loolu mooy dëgg waay Sud Quotidien benn bés rek des suñu digganteeg hôpital l'école bi ci réew mi waaye lii xeeñ ci njàng may njàngal mi daal neexul déedéet ginnaaw ay diwaan yu bëri ci Sénégal yoo xam ne dañoo manqué professeur ñu ne déet na waay am école yoo xam ne ndox mi da koo nangu ginnaaw taw bi wàcc ci réew mi lii nag moo nar a gàllankoor dëgg ubbi tey jàng tey bés bi le jour na ci université Alioune Diop bu Bambey moom étudiants yi ginnaaw bu nu ubbee seen hôpital lépp ci grève daal lañ ko dooree lii libération ne raag bu tàng jër sap moo joole ci waaxu tënge ji ba deret gu bëri tuuru ci waaye déet waay libération ne ay nappkat ak gaa yu bëggoon a dem Barça mbaa Barça ak noonu xeex ba kenn nit ñàkk ci ba kenn am ñeneen ñoo xam ne waxtu wi dañoo réer mër te ba tey ji daal gisaguñ leen libération ne benn motoru gaal bu nu sàcc nag moo waral coow li ci tëngeej waaye nga yëg nga ñàkk yëg lu toll ci téeméer juróom fukk juróom-ñetti candidat ci mbëkk mi ñoom ñëpp waxtu wi bëggoon a jël mbëkk mi dem ca Barça mbaa Barça ak marine nationale moo leen arrêté libération yamu ca ndaxte nee na nag am na lu toll ci ñetti téeméer fukk juróom-ñaari passagers yoo xam ne bokk na ci juróom-ñaari jigéen ak benn tout tànk ñoom ñëpp yegsi nañu démb ca Espagne lii quotidien Le Témoin Le Quotidien L'Info yéenekaay ak L'As ñoo nga ca secteur minier ak salon international bi ñu amal démb ca Diamniadio yëglekaay bi dikkaat ci kàddu premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ne li am ci secteur bi daal du mën a wéy déedéet ndaxte moom premier ministre bu Sénégal nee na jamono joo xam ne këru liggéeykaay yi nga xam ne ñoo nekk na ci wàllu miir yi ci Sénégal ñu ngay gën a am doole di gën a riis askanu Sénégal di gën a dellu ginnaaw di gën a ndóol Amadou Ba ne lii nag du mën a wéy mukk ndax falaa bëdd faw ñu ni ci soppite Bougane Gueye Dany ci l'évidence ni nguurub Sénégal nag ci boppam moo ndóolal askanu Sénégal gi ginnaaw nag yoroon gu bon yi nga xam ne moo amee ci ressources naturelles ci réew mi Bougane Gueye Dany ni lii lépp na lu di njaag daal état bu Sénégal moo njaag ndax moo waral coow li njiital tekki ci tribune yéene kaay ne suñu réew du Sénégal daal amul gouvernement déedéet ndaxte moom Mamadou Lamine Diallo nee na réew moo xam ne amul gouvernement ndax Amadou Ba mi njiite gouvernement bu Sénégal daal talu ko ndax ma nga ca na muy depañu fal ko ci boppu réew mi ginnaaw campagne gi mu door ci Sénégal lii daal ko tere nelaw moom Mamadou Lamine Diallo ne ku yaakaar nag jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gi mu ngi koy jànkonteel nguuru Macky Sall bi génne la ci di nga xaar ba xaddi sa yaakaar tas te fura daal di xëddeen laas ne première dame bu Sénégal Marième Faye Sall ma nga ca campagne parrainage bi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal l'observateur moom ma nga ca parrainage bi te xel beeg piège yeeg pagaay bi ci amee lépp mu ngi koy faram-fàccee yéeglekaay groupe Futurs Médias bi ne ni ki démb rek ci direction générale des élections lu toll ci ñaari téeméer juróom benn nit jël nañu fiche de parrainage yi kon loolee yóbbu kon limu candidat ci réew mi ba lu ëpp ñaari téeméer maire bu Latmingué directeur de l'horticulture ci l'évidence yéenekaay ne bëgg-bëggam dëgg nag mooy dajale ay parrainage yu bëri yoo xam ne dina gën a mën a may doole seen candidat bi di Amadou Ba ba noppi gàllankoor candidature bojo-bojo yi ci Sénégal moom docteur Macoumba Diouf ne tey la gën a taxaw temm ngir Amadou Ba am ndam ci élection yi ñu dëgmal ci premier tour bi te loolu ba ñu ci dara ndax dañuy xaar tànk tubéyam ba lépp sotti moom directeur de l'horticulture ne maa ngi woowaa Latmingué di woowaa Saloum ba ci askanu Sénégal gépp ñu àndandoo doon benn say amal mobilisation gu rëy ngir jox ndam Amadou Ba ci premier tour yi ci 25 février 2024 njiital MJK ambassadeur itinérant ca présidence Ousmane Noël Dieng ginnaaw déclaration gi mu amal démb ca dëkkub Mbossé ci la profité nag gërëm Macky Sall ak Diène Farba Sarr ginnaaw ndombal tànk gi mu amee yees moom Ousmane Noël Dieng ne lu muy wax daal dafa leer ginnaaw bu mu tollantee bokkam ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak jàppaleem jëm ci Amadou Ba ma ngi koy xamal ni moom Amadou Ba mënta am ndam mbukk ca dëkkub Mbossé ku ma jigéen te loxo Diène Farba Sarr ak moom Ousmane Noël Dieng daal dugg ca les économies njiital Pastef Ousmane Sonko mu ñu bëgg a génne ci élection présidentielle yi nag ay avocat ma ngi def seen kéemtalaay kattan ngir loolu daal bañ a antu looloo tax ba yëlekaay bi ne gars yi ngi multiplier recours yi dalee ko ci référé de liberté bi nga xam ne jébbal nañ ko agence judiciaire de l'état ni ki démb ñu ne déet na waay ginnaaw ba ñu saisir cour suprême premier président bu cour bi ni ki ëllëg
mën na rendre décision ci lu gaaw laa lay wax nii les ko ne nga yëg nga ñàkk yëg avocat yi nag dugal nañu recours ngir annuler décision ngir tas Pastef bi te recours bi niki démb lañ ko déposé l'observateur ne ginnaaw lakk ga woon ca dëppal Derklé ba juróom-ñaari ñàkk seen bakkan enquête wiñ ci ubbi ma ngay avancé bu baax a baax li demul céng dikul mbay laat avancé wul mukk bés bi le jour nee na mooy lakk ga woon ca Star Nebe Séréer nga xam ne def na benn at juróom-ñaari bakkan ñoo ci rotoon waaye ba tey ji nag zéro coupable juróomi fan ci weeru novembre ci jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé dinañu xam ci ñoom ñaar kan moo ci gën a capable sunu laa mu jox kaddu gi Balla Gaye 2 gaynde Géejawaay gi mu ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé attention ndax dóor mu daanu mën na ci am mais da ngay seet loolu